Pakai karo kadeva diongoyo gwanagade arugayana. Pakai karo kadeva diongoyo gwanagade arugayana. Pakai karo kadeva. Aliou Fat Fat jërëjëf borom Touba jërëjëf taxaw ni gannaaw bañ sant yàlla jëlu si yàlla sant suñu ñaari waajur di sant waa Fuuta ñu fecci met dëkk yaay kaa toole di leen sant bu baax a baax añam bi yëpp maa leen di sant nag añam da leen woo seen làmb yi yéen ñëpp maa leen woo bu baax a baax bu si dëru ko yow bëri waaw xaaral bala mu ko waxagum dara xaaral mu fay la xaaral waaw xaaral mu nooyi tuuti fecci non da ngay nooyi waxal ok waa nuyoo waaw ginnaaw bi ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant waa Géejawaay bu baax liggéey Géejawaay bi ñëpp nag di sant waa Tiwaan Pël sama koñ Namara Baba Diaw Daaru Salaam xam nga Tiwaan Pël cité enseignant yi xam nga ak Tiwaan Pël bi ñëpp daal mais bu sa récupération bi daa gaaw Tiwaan Pël laa ñibbi sama gaale koy man xam nga rek koy du ma ak ñoom kii yow nga ne kii yow loolu wax si kii nga lan bala amee wax dëgg may sant waa Malika sant woon nga ba pare abba yaa ngi waxal sant ko waa Malika bàyyi ma kenn képp ak képp Kër Massar tey benn micro la daa ay sœurs yëpp maa leen di sant si dalee parce que Daaru Bisaab bi Kër Massar benn Fass di ñaanal nag sama mag général yaa nga ko si borom may ndam lu seetu guy dama ko laa ko di sant nag ci waa école te ba lu Malika mbooloo waaw waxal ci kii sëñ bi waaw waxal ci kii fii kenn santu fi fii amuñu taw sant jàppe nga ñeme woo maa xool booy xam nga waxal si combat bi yow déggoo lu ma la wax déggoo ma de yow amoo link yow doo paase man waxala yow Tiwaan Pël lañ ma doon dàq yow lañ ma doon dàq de man kay diine yàlla nekk di dàq teg diine ci kaw di yéeg di leen bëgg xam nga non xamoo ma Mourou Mbaye kii Fallou Ndiaye topp na ko ba sonn kii ba mu jëlee avance man Abdoulaye Ndiaye dama koy sant moom xam na lu ma ko wax yéen ñaa ko dàq bëre wallaahi mooy yéen ñaa waaye wuy ma ci li ma lay laaj yaa kii sant gi doy na waay waxal ci combat wuy ma waxalal ci waxalal man yaa kii ku dàq bëre yow waaw waaye kii maam Thierno kii mu demee la sax moo tax ma jël ko yàlla mu ma kii waaye maa ngi moom sax da ngay xeex ak moom kii daa ñemee xeex ak man ku mu ñemee taxaw bu si di xeex ak moom si àdduna amul loolu déggal ma la loolu international sax dañ koy jox am na bu si international déggoo ma de Mourou Mbaye man waa diaspora bi laay woo sa lamb waaw wooteel ok wooteel waaw wooteel waa diaspora bi yëpp ñu soo ñu bàyyi waaw Sénégal diaspora bi di woo waa Malika bi di woo tam sama mbokk laay booy waa Malika bi waa montagne kii tapal la man su ma xamoon lii du ma ñëw parce que Tiwaan Pël laa jógee non taxawal man Tiwaan Pël laa nekk léegi Modou Mbaye xam nga nekk fa làqatu yaa ngi ñàkk de yaa ngi ñàkk de ma ñàkkee rek xaw ma rek sama bopp lépp ay ñàkk xam nga pour kii war mu mën a téye Modou Mbaye kii man si Tiwaan Pël yi te xoolal dégg nga sama interview lu ma la wax interdit naa la tiitu Tiwaan Pël yi fu ma la dégg naa la tur ambis ak ma fiyaat ma mu raade lu yéeme laa la wax Tiwaan Pël bu bu ko soxla woon suba ñu indil ma ko waaye ki man keeloo
day wax rek kii du ñëw kii déglu ma la kii xam nga fan la yem buy entraînement yemal diinu Malika yi diinu yoo xam ne dafa gàtt ay diinu yu jëkk ngeen yor man ay diinu yu kawe la yor yee ay diin yu montagne yu mool Modou Mara bala maa wax dara damay wax ak waa kaso bi dafa am sama benn boy boo xam Modou Lo dafa yàgg si kaw premier combat Modou Lo kii Modou Lo bu njëkk ba lañ ko jàppoon moom papi ba bu léegi xoolal instant procureur moo leen fa téye bàyyi nañ leen ba dawalaat ko 2 ans Modou Mbaye procureur moo leen arrêté fii du tribunal dañuy def face à face fii du tribunal mënu leen rek non déglu da ngay déglu fii waa déglu li muy wax ba pare boy bu kii ba may rapporté 2016 ba may dam Gambie bi rox mooy boy waaw waaye da ngeen ñuy baal fii du tribunal jàpp leen ci rek procureur ne fi dara ne ñun dañuy wax waxu làmb wax leen waxu làmb mooy woote waxu làmb la ñuy wax mais kii mu wax doy na waa c'est bon waa Seeraat dama woo waa Seeraat bi yëpp sama nijaay bu fa nekk sama nijaay Ousseynou Assane di leen woo sa làmb yi ak ñu fa nekk ñëpp di woo tamit sama booy dañoo sonn si man Modou Mbaye booy si ay juróomi fi ñaar dërëm yu ñuy jël tey caméra baa ngi nii xoolal caméra dama ko jox waaw di sax du woo nag grand ji bi seen làmb ji grand ji bi woo naa la seen làmb ji sama papa nga maa la si woo bu baax a baax du woo tamit Pape Thiam borom Gambia maa lay woo sa làmb ji bu baax a baax du woo tamit man su ma xamoon lii la moom wallaahi du ma fi ñëw di nuyu sama grand frère yi nekk sama koñ waa suñu xonte di jël nuyoo bi di teg si loolu bërëb di nuyu jéegi waaw wàññi man international la dama ko nekk damay jàppee comme la xool leen vous êtes en direct à la télévision yow yaa ngi en direct télévision ngay wax nii rek déglu li ñuy wax xamul ni 12 combats la bëre non moom daf loolu daf ko war a leer warul xool ñoom Modou Lo ak ñoom Balla dafa war a xool dama xool waaw xool na la ay may ko caméra bi jël non xam naa la waaw wooteel xam nga di woo Petit Laay borom wookaam maa ngi koy woo ci combat bi baax sànq xaalis bët la ma yónnee te sax loolu sax waru koon def mais Petit Laay maa ngi lay sant bu baax di bëggee tamit sama gars yi mafia bi boo limee da ngay tuum Modou Mbaye mais maa ngi bëggee waa diaspora bi suma mag góoraa mu ngi Espagne buusa kitab aw ma fayal du souhaité suma benn moment boo xam ne madame Touré maa ngi koy souhaité bu baax borom KBS kii voyage maa ngi koy sant bu baax madame Touré suma moment suma lépp waaw maa ngi lay sant bu baax di bëggee waa jàmm gën aw ma seen fay Modou Mbaye di féliciter Siteu si combat bi yàlla defal ko di encourager Papa Sow xam nga moo ne Papa Sow yàlla ko yàlla defal jàmm xam nga li ma la wax Modou Mbaye di bëggee waa jàmm gën ku si mel ni ñoom Mame Biram aw ma seen fay maa ngi sant bu baax di bëggee nee na daal xam nga suma xarit dama koy mayaat 2 personnes jàmm ak salaam saa yoo maane sama mag maa ngi woo seen làmb mbokk yi ñu bàyyi leen Moussa Diouf mu bëggal ñu ci ay way